مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. 14 février bisub sant sun borom ngir feeñ gi ci sunu jàmbaar ji feeñ sëriñ Mbàkke Abdullahi di jëmm ji nga xam ne moo nu andil leerug dëgg ak njub ga nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam doon sëmbërtal ci xoli saxaaba yi di leer ak dëgg ak njub goo xam ne moom la sëriñ Tuubaa xaadimu rasuul doon yeesalaat ci ruuxi murit saadix yi. leer googee moom lañu sëriñ Mbàkke Abdullahi andil kooku nag la ñuy santale sun boroom ci bis boobu nga xam ne ci la gane woon jamono muy 14 février ñu gën koo xam ci fukki fan ak ñeent ci weeru février. taxsimu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muasimi.